waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ma leen ko waxee woon léegi noo ngi ci bés bii nga xamante ni ci la ñuy fàttalikoo sunu jàmbaar ji tey jii comme ni ma leen ko waxee yaakaar naa ni biir réew mi bari na tey dëkk yoo xam ni ay mbooloo yu bari jóge nañ fi rawatina ci biir dëkk bi ak ay kilifa waaye rawatina ay kuréeli xasida ñëw fii nga xamante ni mooy Hizbut Tarqiyyah ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sunu jàmbaar ji waaye ci lañ koy ñaanal waaye tey jii nag daal dinañu gis ni loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxan daal dinay dal sëñ aatu mooy nit bu fi jógee ñettam yëpp dog na ba mu des ko ñett waaye ñett yooyu lu ci nekk sëñ aatu am na ci ay lim yu bare rawatina ñu koy ñaanal kii ñu jàkkaar la mooy sëriñ Abdoulahi Diop sëriñ Abdoulahi Diop mboolem Hizbut Tarqiyyah ci wàllu culturel wàllu kuréel yi moom moo ko jiite kuréel international gi moom moo ko jiite doonan koo xam ne ko jege sëñ aatu la ndax yàlla dogal na jaxasoo woon nañu ak ñoom ci ay liggéey yu bare waaye gis nañ ni ku jege woon sëñ aatu la te sëñ aatu ku amoon ci moom cofeel la sëñ Ablaye tey rek dañoo bëgg bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sëñ aatu ñu def rek ay témoignage ay fàttaliku ci jëmm ju tedd jooju ak ni nga xam ne noonu lañu àndewoon ak moom ci Pastef ak bëgg sëñ Touba ak bëgg lii ñuy def nag muy xasida ndax tey damaa wax ni màggal Touba buñ ko mokkalee yàlla ak Hizbut Tarqiyyah tax njàngum xasida buñ ko mokkalee yàlla ak Hizbut Tarqiyyah tax te yow mi bokk nga ci ñi nga xamante ne def ngeen ci liggéey bu rëy ana loolu lan nga ci mën a andi ci sëñ aatu ni mu àndewoon ak yéen ci jëmbat leen ak yar leen ak nampatal leen ci li nga xam ne mooy xasida sëñ Touba yi. bismillaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke sëñ Touba sëñ Koso yaakaar naa li nga wax moom ngir seera si moom nu ko taalibe yëpp waxee ki nga xam ne moo fi nekk sëñ Touba moom sëñ Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér seere na ko si kon yaakaar na loolu dañ si mën a seere sëñ Aatu nag yaakaar naa dara ab taalibe di murit saadix boo xam ne dafa jeex tàkk si sëñ Touba tàmbale sëñ Touba yem si sëñ Touba kon loolu nag ñun nag liñ si mën a seere lu gàtt la diir ba ñu nekk tu tànk ba léegi bu mu juumul def nañ si daara ji fanweeri at ak ñaar wante nag yaakaar naa ni ñu mel nii ak fi ñu toll si liggéey bii suñu borom si moom la ko jaarale ndax yaakaar naa tamit si liggéey boobu ngay wax ngir barkeel gi mooy wàllu xasida yi moo ñu nàmpatal dugal ñu si biir kuréel gi kon loolu nag mën naa koo seere maa ngi fàttaliku 1990 si kër sëñ Abdou Aziz Baara gi si wàccaay gàmm la woon boobu ñoon sëñ Youssou Diop ñoo nekkoon si kuréel gi daan am daaj bi noonu répété ma nekk seen ginnaaw di koy toppandoo ba ma gisee daal jàpp sama loxo laaj ma sama tur ne ma foo nekk ma wax Kaolack mu jàpp sama loxo ñëw si yoon Youssou ne ko kii xool leen ko ab jànkat la kon loolu nag yaakaar naa barke boobu moom ma topp ba léegi noonu ndax koo xam ne dafa am ngërëm sëñ bi ginnaaw am na ngërëm sëñ bi koo am ngërëm sëñ Tuubaa moom loolu laal day daal di sotti kon loolu nag loolu lañ mën a seere si moom xasida yi nag jaral na ko lu ne fii ñu nekk si wàllu organisation si wàllu xasida yi si wàllu taxaw gi ak wàllu gën a farlu si ni koy jàngee si melokaanu murit jàngat xasida ni mu war a mel si doxin si solin si lépp rek si jikko lépp moo ko def si ñun kon nag si sënk daal daanaka dañ ki ñaan rek suñu borom taxaw ko fa mu nekk fii tamit suñu borom yokk ay yërmaanam si barke Sëñ Touba jërëjëf